auzubillah bismillah inna waliyallah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen ndongo Ousseynou Goudiaby Ba tey ci bisu sëñ Mouhamadou Lamine ñu nekk ci buntu këram buntu kër sëñ Lamine Bara Mbacké Madina ñi ñëwoon fi tey ngir di bokk ak yéen tey bis bi di ko ànde ak yéen rawatina nag di ko àndeek sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Madina mu koy amal at bu ne ci ndigalu Cheikh Mountakha Mbacké Bachir bis bi mu koy defal sëñ Modou Moustapha Mbacké ibnu Xaadim Rasul sunu yaakaar bis bi dëppoo ren ak 33e édition bi nga xamante ni mooy am at bu ne comme ni ko sëñ bi daan defee chaque at ren bis bi ñu koy ànd ak mbokki taalibe yëpp ak jëwriñ yëpp ak mbokki Cees yëpp waaye rawatina mbokki randul leen bi nga xamante ni sëñ Lamine mook ñoom ñoo bokk benn gox nekk ay wóllëre sëñ bi nekk ay dëkkaale sëriñ bi kon bis bi ñu ngi koy tàmbalee ci alxuraanul karim di ko wéyale tey ci guddi gi ci ak cant goo xamante ni sëriñ bi moo koy doxal kon nag suba gi tey gannaaw bi ñu noppee ci alxuraanul karim ak xaside yi sëriñ bi dina ko bokk ànde ak mboolem jëwriñ yi ak mboolem daayire ak mboolem kilifa yi nga xamante ne dañuy ñëw ci siyaar buñ ko doxalee ba ay waxtu ñu ànd ak sëriñ bi bu ñu noppee ci alxuraan bi dalal sëriñ bi ci siyaar bi bu ñu noppee ci siyaar bi nag ànd ak sëriñ bi ci waañ yi dem siyaare mbokki taalibe yëpp. baraanil baaxi minal amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi baraanil baaxi minal amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi lahu sukuri ala hayaati abdan xadiman faaza bil ayaati askuruhu zukra allazina sharibu min azbi walil jinaani xurribu xustu xayaatan laa turaa li xayri mucjizatan baanat li husni xayri yajuudu lil jawaadu bil jiyaadi wasuulu li yakuunu zan qiyaadi ahyaani albaaxi bilaa imaata wala tanaazuin wala shamaata aataani albaaxi alkitaaba alazama wala ulaaxi kulla man taazama anni jazaa waalidati walwaalida xayran kasiiran laa yasaalu xaalida nafaani bil mustafa al musaffa'i alayta limaa nafa'an lanfa'i daa xilaami ila sukuri man saqara lil xalqa baqaa izaaman rabbi maliki xalili wal habib wa qad maani daa'iya tabib barra'ani min kulli aybin wa marad wa xaadali sihhata fi kulli arad baritu min uyubi nafsi biltijaa illa allazi abwaabuhu lam turtaja huwa alkarimu alakramu almukarrimu waliyaminu laa yarimu alkaramu muhammadun wasilati wa junnati an kulli soo'in waasan wa jannati yanqaadu minni ya salaamu an salaaluhu bi aalihi wa afdalil malaah rasuuluna ahmadu kulli a'laa alayhi xayru salawaatil a'laa suntu lahu abkaara amdaahin ladaa man jaylu sa'ni wa saffal xaladaa qalbi safaa bi kawni rabbi xilli hibbi wali ja'ala kusran kulli
وجه لي حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين نفعني فيما مدى وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى فرحت بالله الكريم والرسول وحزبي وحسن منه خير رسول ربي امتداء من به الباخي دفع أسن توجه إلي فاندفع حكمني الحكيم وهو الحكم ومنه تأتيني المنى والحكم يقود للخبير والعليم ما دونه العلوم والتعليم نفى الخبير عن فؤادي جهلا سرت به لبس علم أهلا برأني العليم من ضلالي فصرت مخستا بلا إخلال برأني العليم من دلالي فصرت مخستا بلا إخلال محى الحكيم مع ترى كليتي من البلايا أقبلت هديتي إلي أقبلت هدية الكريم وكل ما كنت من الله أروم آيات منزل الكتاب نزلي وإنني عن العذاب معزلي إذا تلوت آية نلت منى من ملك قد أمنا تسليم باخ لا يزال أكرما على الذي لي يؤدي كرما أبقى سلامي الذي لي خادا بدل سين بردا فانخادا هدية مني إلى خير الورى صلى عليه من هدى وصورا مد يدي لخير من خاد المنى لي بلا أذن وكل أمنا أظنه في سفري وحضري مما يخالف رداء المدري لله في الدارين بالماهية بأكبر الرضوان ساعة خيدي لغاد بالمختار ربي كلما طلبت مع الرداء مسلما هديتي للمصطفى في أبدي بلا عناء أو أذى أو كبدي من ظن أنه يكون أبدا يردي بالذي كخدمتي بدا نفيت ظنه بأني الخديم بما ونع مثلي كل خديم فرعه صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه ضيق الذي ضيقني من العداء عليه الإمام بيد من عداه لكل من ضيقني من قبل ولم يتب دنيا وأخرى قبل هداني الهادي بجاه الهادي كما تقبل به جهادي وجه ربي بقدر عظمة سعد الكريم مننا معظمة يسوق لي ما أستهي بلا انتهاء ولا سن كماله سير انتهى ساق لي الباقي قرا بلا انترام كن فيكون لي يواجه المرام تكريم من ليس له انتهاء ليبي تبتدر اللهاء بادر لي جود الكريم وكرم باخ ودود لا أفارق الكرم سال الله أنني مكرم خل وهب وبي أكرم رضيت عنه وهو عني رادي
كان لي بالأمن في أغرادي واجهني الجميل النعم بجميل ولسوى ما اختاروا للامين نفى الذي لم يردني وستر سري وعيبي ومبيعات السراه براز من بارزني براز من يبارس المنتقم البارس من براز من بارسني براز من يبارس المنتقم البارس من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن صرفت بإلهي jërëjëf mbokki taalibe yi mbokki jullit yi am di jàmm yeeg soppe yi dafa mel ni noppi nañ ci ziar bi nga xamante ne moom la ñu àndoon ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Madina doon siyaare waañ yëpp sëriñ bi ñaanal na mbokki taalibe yi nekkoon ci waañ yëpp dellusiwaat nañ ci kër gi kon dañuy def lu dul wéyale programme bi ànd ko ak sëriñ bi ak mbokki taalibe yi ba ngoon gi ñu dajeeg mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoo ñëw ànd ak ñun ci ziar bi dinañ ci am ñun ci dalal kon di jaajëfal sunu mbokk yëpp di leen wax wasalaam ba ci kanam incha allah jërë ngeen jëf.